فضلك عن فقير يمنع يا من يرى في التدبير ويسمع أنت الواحد لكل ما يتوقع عسى لمجدك أن تخان تعزيا الفضل أجسد والمواهب أوسع يا من يرى ما في التدبير ويسمع أنت الواحد لكل ما يتوقع بسل قد وفيت بابك عالما أن التسلل عند بابك ينفع يا من يرى ما في التدبير وجعلت معتمدي عليك توكلا وبسطتك في زائلا أتدرها يا من يرى ما في التدبير ويسمع أنت الوعد لكل ما يتوقع وبحق من أخبته وبعثته وأجبت دعوة من بي يتزفع يا من يرى ما في التدبير ويسمع أنت الوعد لكل ما يتوقع اجعل لنا من كل ضيق مخرجا والتف بنا يا من إليه المرجع يا من يرى ما في التدبير ويسمع أنت الوعد لكل ما يتوقع اجعل لنا من كل ضيق مخرجا والتف بنا يا من إليه المرجع يرى ما في التدبير ويسمع أنت الوعد لكل ما يتوقع ثم الصلاة على النبي وآله خير الخلائق صافع ومصفى يا ما في التدبير ويسمع أنت الوعد لكل ما يتوقع فمحمدنا هو سيدنا هو أجمل من ترونه شيخ القلب ومحمدنا واو هو سيدنا هو أجمل من شيخ القلب فمحمدنا هو سيدنا لا أجمل ما ترونه واو هو سيدنا هو أجمل ما شق القلب يا من ينه حقا أمله ولا قد في المثل واو هو سيدنا هو أجمل ما سق القلب فنعاسا عبد يرجو مننا وبه أسف ينمو واو سيدنا هو أجمل ما سق القلب فنعاسا عبد يرجو مننا وبه أسف ينمو محمدنا أها هو سيدنا هو أجمل
waluma yàlla benn buur la antallahul mawla karama ahadun yàlla samadul yàlla farama waaw sayyiduna huwa ajmaluma soppay sëñ Babacar Asa abudun yasuko araba wala ko qudiyal mulhi ana ñu bëgg Yonent bi waluma borom leer ga ne na fariani tayqa araja wala qan marija qalbi duna wa sayyiduna huwa ajwaluma yàlla benn buur la antal iznun waqi karama wa bi hurmati ma tuhta maduna waaw sayyiduna huwa ajmaluma soppay sëñ Babacar antal iznun waqi karama wa bi hurmati ma tuhta maduna waaw sayyiduna huwa ajmaluma Cheikh al Khalifa ne antal hisnul waqi karama wa bi hurmati ma tuhta waaw sayyiduna huwa ajmaluma soppay sëñ Babacar nuurul xalqi musra alana warrawa hajaba ayna ku fi gën a bëgg sëñ Babacar huwa ajmaluma Cheikh al Khalifa ne nuurul xalqi musra warrawa ajaba ayna waaw sayyiduna soppay sëñ Babacar nuurul xalqi musra rawa ajaban ayna waaw duna ajmaluma soppay sëñ Babacar haali rabbi lam yaafali wa biyal wanul hajjasul waaw sayyiduna Cheikh al Khalifa ne fakasif ani durran wa
وكسامعنا أنا ñu bëgg sëñ Babacar waaw waaw sayyiduna ay boluma borom leer gane sahil rabi qasdal تقط صدق واو سيد بابكر إني أرجو كنت صف سيد بابكر إني أرجو كنت صف سيد بابكر إني أرجو وأنا رمي إني أرجو سخل خليفة إني أرجو borom leer gane inni arju ku ci bëgg sëñ Babacar inni arju ku ci sopp sëñ Babacar inni arju saxal xalifa neena inni arju borom leer gane inni arju yaa di borom inni arju sopp sëñ Babacar inni arju ku ci bëgg sëñ Babacar inni arju saxal xalifa neena inni arju waa ndaram ci yune inni arju waa ndaram ci yune inni arju borom leer gane inni arju soppe sëñ Babacar inni arju ku ci bëgg sëñ Babacar inni arju borom leer gane inni arju saxal xalifa neena inni arju yaa di borom jamono inni arju maam yaa di borom jamono inni arju ku ci bëgg sëñ Babacar inni arju ku ci sopp sëñ Babacar inni arju ku bëgg sëñ Babacar inni arju ku bëgg sëriñ Babacar loxo ku bëgg sëriñ Babacar loxo ku bëgg sëriñ Babacar loxo ku sopp sëriñ Babacar loxo fa jo aaja gaaw na fa may bis bu laaxu gaaw na fa may laaj ko gaaya dan dik may fii ci biir Tiwaawan may ana son fay sëriñ Babacar ana son fay sëriñ Babacar lay la la sëñ Babacar ku fi gën a bëgg sëriñ Babacar lay la la sëñ Babacar ana son fay sëriñ Babacar sëñ Babacar waa Ndaraame lay wëyal mbay sëñ Babacar waa Ndaraame lay wëyal mbay sëñ Babacar soo maree ba naani fa mbay dootu gëj ci waawan ngay laaj ko gaaya daan dik mbay fii ci biir ci waawan ngay ana soo fay sëriñ Babacar ana soo fay sëriñ Babacar sëñ Babacar sëñ Babacar fa ju aaja gaaw na fa mbay ci si bu daaxu gaaw na fa mbay laaj ko gaaya daan dik mbay fii ci biir ci waawanu mbay jëmmi mbay si làqu na tey waaye cër ba génn fa tey tey la waalo sax gën a aay wóor na waati waawanu
Mbaye ana soo fay Serigne Babacar ana soo fay Serigne Babacar sëñ Babacar sëñ Babacar ni ma la bëggee man moo ma yéem sëñ Babacar jooli jooli sëñ Babacar ku fi gën a bëgg Serigne Babacar ana waa kër Serigne Babacar ana waa kër Serigne Babacar sëñ Babacar Alaaji Moodu mu sëñ Babacar sëñ Babacar Alaaji Omar mu sëñ Babacar Mati Daraame mu sëñ Babacar ku fi gën a bëgg Serigne Babacar sëñ Babacar waa mi lay wayal mbay waa Ndara mi lay wayal mbay sëñ Babacar jaayu leen ci sëñ Babacar sëñ Babacar jaayu leen ci sëñ Babacar ku fi gën a bëgg Serigne Babacar sëñ Babacar waa Ndara mi lay wayal mbay sëñ Babacar dayra bi lay wayal mbay sëñ Babacar بطريقتنا نخما am ñu bëgg sëñ Babacar maluma Cheikh Al Khalifa هي مسلم بالنشيد ولما تقلو واو سيدنا شق الخليفة أخني قطبا وصحابته ku fi gën a bëgg sëñ Babacar شق الخليفة أخني خطبان وسته سبقا سلمان واو سيدنا واو شق الخليفة يا سلمي مبني في قبق أنا نبغي ينتبه يدنا واو شق الخليفة حاسا يحيي وحوائجه واو سيدنا واو ملوما شق
القلفن عاجل أتميم قردا يبيدك الله هدى سيدنا أحد شق القلفن عاجل أتميم قردا بحبيدك الله هدى ودنا سيدنا أحد والأمة شيخ الخليفة صلى ربي أسكى صلوات على شيخ الخليفة وواو سيدنا أحد أجمل ما شيخ الخليفة صلى ربي أسكى صلوات على شيخ وواو سيدنا أجمل ما شيخ الخليفة نسوم العالم صاحب الكرماء وهمور أنا وانا رامي دفلني سيدنا أحد أجمل ما وبصاحبي القاتم قاتم الأنبياء فابنوا علينا بحضر الختام وبصاحب القاتم قاتم الأنبياء والله علينا سنو ممونا علينا سنو ممونا أبدا بروق تحتجو سلامي أمواج همي يتأمرون وبصاحب الخاتم قاتم الأنبياء علينا سنو ممودن وادم وإيبو دادرقو ورقوهنا جارين وجار يومان عريب وبسائد تمخا علينا يرفع مننا أوقا وأوفى قوتنا ممولنا أوقا وأوفى قوتنا وسلام وحد من جميع صاحب
وبخيله وبخيره جلب الورى وبخيله وبخيره جلب الورى جلب الورى جلب الورى وبخيله وبخيره جلب الورى واللمن أجاب نيل خير وبصاحب خاتم يا والعفان حلينا سنم موضوع هو سير هو نور هو محمود هو سير هو نور جبك سيفا بكر هو سير هو نور محمود يا محمد هو سير هو نور وجبك يننتو بصلاحيتك هو سير هو نور وانا رامي ينتنتو ينن هو سير هو نور وانا رامي ينتنتو ينن هو سير هو نور وانا رامي ينتنتو ينن هو سير هو نور وجبك يننتو بصلاحيتك هو سير هو نور وانا رامي لا يويل ينن هو سير هو نور وجبك سيفا بكر لحيتك هو سير هو نور وانا رامي لا يبقى ينن هو سير هو نور هو نور دايرة العارفين يلا يبقى هو سير هو نور دايرة دائما يلا يبقى هو سير هو نور دايرة دائما يلا يبقى هو سير هو نور تبقى سيفا بكر صلاحيتك هو سير هو نور دايرة دائما يلا يبقى هو سير هو نور أنا مريدي من يلا يبقى هو سير هو نور وتبقى سيفا بكر صلاحيتك هو سير هو نور صفي سيفا بكر صلاحيتك هو سير هو نور صفي مهدي صلاحيتك هو سير هو نور صفي سليمان صلاحيتك هو سير هو نور وجبك ينمت بصلاحيتك هو سير هو نور صفي مسلم برسم لحيتك هو سير هو نور صفي مسلم برسم لحيتك هو سير هو نور صفي علاج مرسل لحيتك هو نور هو نور وجبك سيفا بكر صلاحيتك هو سير هو نور صفي سيحباي جوسن لحيتك هو سير هو نور صفي مسلم برسم لحيتك هو سير هو نور وستاس أقبل من يولي هو سير
وسعادة وأمانة ومدارة ومفاسة من وخير أنا نبغي ينتو أميقا علينا سنو مموتون والسبيع صفر الفخر متسلسل بالآل بيت مصطفى أنا نبغي نتبي أميقا علينا ربي سنو مولود يا منتهى الآمال يا رب الورى إني أتيتك لا بسبب أسد واو جامعك الأنبياء علينا نلوحيك وسوما سلام ثم سلام متبايا أمد دور على سفير واو أميقا ياتي لخيجك وكومنه نسيان ونسيان وسوء منك إحسان وفضل بعد إحسان لخيجك وقال يا ربي مثل ربي لا يهاب وخف عني كل سنبي وصفي يا إلهي لخيجك وقال يا وقال يا قال يا بمثل ربي لا يهاب وقف عني كل سلبي بزفي سعد لخيجك وقال يا ربي مثل ربي لا يهاب خاف عني كل سبي وصفي
لخيتك وكو كيف حالي يا إلهي خير الأرض سوء أحمال كثير زاد طاعة أنا جبت اسم بابا يا إلهي لخيتك وكو كيف علي يا إلهي ليس خير الأنواع وسوء أحمال كثير سعد طاعة خيتك وكو عافني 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 يا عافني يلا عافني يلا عافني يلا عافني يلا عافني يلا عافني يلا عافني عافني يلا عافني يلا عافني وحبها عادتي إن لي قلبا سقيما أنت ما لو ساد الخليئة بصدقياتي لخيتك وكل نار يلا يلا كل نار وتجن بقينا كل نار يلا يا برم جام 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 كل نار حقي كما قلت قلنا أعرفوني أنت ما ساد الخلينا صدقياتي أنت سافي يلا أنت شافي كفي كنا بقينا لخجك ونما قلنا كفي كنا بقينا لخجك ونما قلنا يلا مينو يلا مينو يلا مينو يلا مينو كفي كنا بقينا لخجك ونما قلنا كفي كنا بقينا لخجك ونما قلنا يلا مينو يلا مينو يلا مينو يلا مينو كفي كنا بقينا كفي كنا بقينا لخجك ونما قلنا يا شيخنا أحمد تجاني ملجانا على الوسائل الرحمن ملجانا عسى الزمان جمال على جملتنا في كل يوم بما نساء يخسانا فأنتم الحسن في سيء محادر بك استقسنا بما نرجوه ما كان نحوس بالله من دهني نحوس بالله من سر الكفار ومن سر الناس
النصارى ومن سري صلاتي ومن وزير وجل ثم سيح قدم فمن وحين وحين والسياتين وسالم ومنافق وسيح سدر ومن تفسخ يا رحمن ناجيني من النصارى ومن خفوا طريقهم من النصارى من النصارى من النصارى ومن خفوا طريقهم يا الله يا حي من قال أدهون إني دعوت مساء خوف فقس بيدي يا جاهل الحال بيدي الكفر والله كفي كان بقي كفي كان بقي كفي كان بقي صلوات قوم كفي كان بقي كفي كان بقي صلوات قوم أنا وانا رامي من بين لايك أنا وانا رامي لايك أنا وانا رامي من بين لايك كفي كنا بكسر بابك صلوات قوم يا أم جلوري يا أم جنيلك ماي يا ربي يا جروي يا شيخ تيجاني كفي كنا بكسر بابك صلوات قوم يا أم جلوري يا أم جنيلك ماي يا ربي يا جروي يا شيخ تيجاني كفي كنا بكيون نبي كفي كنا بكيون نبي صلوات قوم سروقي موي تبوي خم يسيري مرسقي يا فيري يا شيخ تيجان كفي كنا بكي سرين بابكر صلوات قوم أنا وانا رامي من بين لايك أنا وانا رامي لايك كفي كنا بكي سرين بابكر صلوات قوم كفي كنا بكي سرين بابكر صلوات قوم ما في دميري كلني والله ساعة الخليعة صدقياتي بيتك هب لنا هب لنا هب لنا ملكا كبيرا نجنا مما نخاف ربنا أنت قادي والمنى والله سعد الخليعة سلخياتي واجب مرتاحة عادي محبته ساتباح الذي ياتي وصلي يا إلهي أبدا واجب نطاعته عادي محبته سيجاب سديب كوتا ميجاب كوبي الجنة كوتا ميجاب متابي الجنة فوقنا يقبل فوقنا يقبل فوقنا يقبل فوقنا يقبل فوقنا يقبل فوقنا يقبل لا تكون فوقنا يقبل دمبل الياي جبل الباي المال دمبل الياي باي جبل الباي باي يرم المال
dimbalel yaay jàppalel baay yërëmal maam dimbalel yaay jàppalel baay yërëmal maam dimbalel ma yaay booy jàppalel ma baay booy yërëmal ma maam Mamadou ko wax jaxaa ay waxandu Mamadou ko wax jaxaa ay waxandu li la Maodo wax ta Maodo ay waxandu Mamadou ko wax jaxaa ay waxandu li la Maodo wax ta Maodo ay waxandu daf ko tëgg fu wér téere Yàlla mooy alquran ak hadis yu wér teg sa ijma man de Maodo am na man de Maodo am na lay sëri am na lay aqida boo soppee Cheikh boo bëggee Cheikh Mamadou ko wax wallam yamutam yuhibbu sayxana illa isa sala wal yawmetana wal yawmetana wal yawmetana wal yawmetana bokki waa Ndara tabbi aljana bokki Ndarame tabbi aljana bokki Ndarame tabbi aljana ana soppay Sëñ Babacar tabbi aljana ku fi gën a bëgg Sëñ Babacar tabbi aljana bokki Ndarame tabbi aljana ana waa kër Sëñ Babacar tabbi aljana soppe Sëñ Babacar tabbi aljana bokki Ndarame tabbi aljana bokki Ndarame tabbi aljana ana waa kër Sëñ Babacar tabbi aljana ana ñi bëgg Sëñ Babacar tabbi aljana ana waa muridi tabbi aljana ana muridi tabbi aljana ana qadiri tabbi aljana ana layeni tabbi aljana ku fi gën a bëgg Sëñ Babacar tabbi aljana yow Tijaan bi ana Tijaan yi yow Tijaan bi boo jullee suba ba julli gi timis nga jël sa kurus jàngal Fatiha muy benn yoon astaghfirullah astaghfirullah hasiman la loxoy ca kaw la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah wala hayyul qayyum fanweeri yoon salatul Fatiha moo dane ñëpp lay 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 juróom fukki yoon nga teg sa xayla te mooy la ilaha illallah la ilaha illallah nanu màggal Yàlla la ilaha illallah nanu sargal Yàlla la ilaha illallah Yàlla kenn la ilaha liir la ci saayir waaye di ci baat liir la ci saayir waaye di ci baat Seydina Muhammad yaa jarama Seydina Muhammad yaa jarama Seydina Muhammad yaa jarama Seydina Muhammad yaa jarama ñëpp way na mbay si melo waaye ku fi gën a bëgg Serigne Babacar si faa kay dégg ma sa jawar Serigne Babacar ay Serigne Fallou Mbacke islam ci mbindi di def di dindi réer mu gindi xamal la réew mi dàq na xiif bi ñetti la ray bi xaadima som jërëjëf hendalaay jalala ay Serigne Saliou Mbacke borom li xaalatil wujuudi wal misaaliwu bitayyi wal jismi wa in misaaliwu Serigne Saliou Mbacke borom jogal nga jaroon teyga Serigne Saliou Mbacke borom daare alimul xadim Serigne Saliou Mbacke borom ñaare Serigne Saliou Mbacke borom ndaw ñaare Serigne Saliou Mbacke yaakaare seen becc ci jërëjëf hendalaay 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 hendalaay
soppay galas baay be jumaa ji mat na sëkk jumaa ji mat na sëkk jumaa ji mat na sëkk soppay galas baay be jumaa ji mat na sëkk jumaa ji mat na sëkk jumaa ji mat na sëkk soppay galas baay be soppay galas baay be jumaa ji mat na sëkk jumaa ji mat na sëkk محمد المثال لم ياتي محمد المثال لم ياتي فيما مضى وأبدا لم ياتي ثبت أن ربنا لم يرد مثل الله فمثله لم يرد إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا الله الله لا إله إلا الله يلا يلا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا قدوة الفريدة إبراهيم الأعظم وارحمك مطلق قرآنه الفريد جل بوغي كنسية الكنوز سر الحق باي برهام نور اليقين يا قدوة الفريدة ين وخلن باي ناس يا قنوز سر الحق ونور اليقين صاحب الفحمل عبد تائباي لمكو أكبر موي باي أبو الرحيم موي باي كودي دنكو سيخلص فرد جامع موي باي لا إله إلا الله الله إلا الله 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 لا إله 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 إلا الله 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 أتدفلني الله الله إلا الله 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 لا إلا الله نمو آياتين نمو آياتين نمو آياتين آيات باواو كمو آياتين نمو آياتين كمو آياتين واواو كمو آياتين وأنا راوي نو آياتين باي موي مختار البرايا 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 مختار البرايا نولين لاي كان مورفر فاس شيخ الإسلام مورفر فاس نولين لاي كان مورفر فاس شيخ ماي سما مورفر فاس
Cheikh May sama moo refel Fass Cheikh May sama moo refel Fass dama leen di laaj kan mooy borom Fass Cheikhu Tijaan mooy borom Fass mooy borom Fass mooy borom Fass borom Dardaas borom Meknaas Cheikhu Tijaan Cheikhu Tijaan Cheikhu Tijaan Cheikhu Tijaan bay mooy Muxtaarul Baraya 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 nuruhu awwalul wujudi wujudan فهو أصل الأصول وأنجال شيخ تجان شيخ تجان شيخ تجان أول الوجود وجودا فهو أصل الأصول وأنجال شيخ تجان لم يزل نوره بعيدا انتقالي بين ثم حتى التيا وتجلى نوره في حمد الإله العالي قال أما العرف فالموت دونه إن أضعف الله وصله بالتوفيق وحنيئا لا بساك الوصال شيخ تجان شيخ تجان هو مفرد من خير جميل لا ولا يحصى لتسلية القرآن شيخ تجان شيخ تجان شيخ تجان شيخ تجان شيخ تجان أنا واكر شيخ تجان هو مفرد شيخ تجان هو مفرد من خير جميل لا ولا mu ko doon def si loo xam ne lu am solo la te mooy julli gannaaw ba mu doonee farata yaakaar naa képp ku ko déglu ànd ak teewlu comme ni ñu yàlla waxe woon ne alxuraan bi ñuy lancé message boo xam ne alxuraan la nañu ko dégloo noonu da nga am yóbbal bu rëy si bisab tey bii di bis bi nga xam ne gaa yaa tànn rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam di ko ñaanal yàlla mu yàggal ko ndax lu muy taxawee ku koy taxawee ku ne dafay mat a ñaanal waaye di nuyu monsieur le maire mi toog di ko ñaanal yàlla loolu yàlla teg ko mu oyof waaye di nuyu waa daayira bu tedd bii nga xam ne lii am seen ak pas-pas seen ak njàmbaare moo tax mu am di leen ñaanal yàlla kàttanal leen te seeni liggéey bi ngeen di liggéey si pas-pasu daayira bi mi bokk si yoo xam ne lu taxoon Xalifa Mbay sos daayira yi day mujj aju sa mbir ma ndax loo gis rek dafa am sabab dafa am fu mu commencé ku ne xam na nag biñ ne daayira Mbay a tax ba mu ko commencé ku ne di contour mu ne yéen ñuy contour da ngeen a jàng classe saab fa sa bunta mu sëy na
ba Rasulullah nekkee Makkatal Mukarrama di woote yàlla am fa 13 ans gàddaay fa dem Madina Munawwara am fa 9 ans ba 10 ans yi di mat fu nekk nit ñi ba bàyyee ko di ñëw di sukk si Rasulullah délégation yi di ñëw di tuub mu ne bu fekkee da ngay contre daayira yi kanaa yëroo xilaasu saa bund boobu nga xam ne Seydi Hadji Malick mu ngi nettali mbooloo yi niñ daan ñëwee di sukk si Rasulullah di dugg si diine ji par groupe noonu la demee nag ba tey nit ñi dañuy ñëw ndax diine l'islam dafay am beesal tariqa bi gannaaw ba mu ñëwee di beesal tariqa bi tamit mbooloo yi dañuy dem comme nit ñi niñ daan demee di dugg si diine l'islam di si liggéey ba yàlla gërëm leen seen àjjana leer kon waa dëkk bi ñu ngi nuyu ñëpp di xaasal nuyoo jàngikat yu tedd yi nga xam ne ñun ñooy ñoom ñooy ñun nga xam ne tànt bi bu nekkoon li ñuy jaxasa dem waaye lépp yiw la lépp tiyaaba la ndax mbir léegi-léegi dana toll foo xam ne jamono moo ko laaj donte nag yëfi nag mën naa bañ a am yenn yëngu-yëngu yi ndax yàlla lañu wooteeluñ keneen ku du yàlla na ku ko wooteel yëfi dana war a saf yàlla war naa am màndarga boo xam ne ku ñibbi sa kër da nga fa jëlee yàlla moo tax lu fi mën a xew yàlla gërëm ko ñii seedeloo waa dëkk bi ne ñu bëgg yàlla ñoo fi ne bëgg yàlla wanewut ngay wax ñoo xam ne dañoo jeex tàkk ci yàlla am ñuy jooy jël seen alal di joxe di nuqi di sotti loolu borom bëgg yàlla la ndax alal sax na ci xol sax goo xam ne ku koy génnee rek lu tax mu génnee ko loolu ñor na ko kon yàlla mu leen ñor noonu yal nañu yàlla boole dimbale te orienté ñi te may ñu njub dund mu gàtt ak mu yàgg lu ci am solo rek mooy borom dox su njub dund gi lu mu yàgg-yàgg ak lu mu gàtt-gàtt rek bu doxul su njub rek bis dana ñëw dana perte gannaaw bañ góorgóorloo ndax wala si na jaxadu fi naa la nax di yéen noom subu la naa yoonu yàlla yoon la boo xam ne da ngay jéemantu ku ne xam ne ne yëf yi baas bii ñu teg xëyul xëy rek mel nii amoon na ay fan ci gannaaw jéemantu loon noonu lay demee ndim yàlla tax bis bu ne da si gën a rof loxoom saa bu jamono ba jamono nag mu yurundu gis ne nag ñu ngi koy def ngir suñu bopp wala ñu ngi koy def ngir am te leneen rek mu rocc loxoom bàyyee ñu àdduna yëf yi di xumb ñu ànd ci rek ba ëllëg ñu taxaw perte kon lu mën a xew ak lu fi mën a yëngu yëpp yal na yàlla leeral xol yi ba lépp doon ngir jëmmam ndax ñun ñoo am lu ñu saf ñoo am lu ñu bëgg yàlla dara safur ko faaliwul kenn ñu ñuy xaaree rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yàlla suñu borom nag daf ñee wax ne jamono bu ne da leen bàyyi xel seeni bopp di ñu wax avertissement moytu leen ku ne xam na ne ñun ñi toog fii ñëpp ay jullit lañ lii suñ téere ñun julliti mooy alquran lu mu ñu jàngal mooy yàlla nee nañu lii laa leen may ngeen laal lii laa leen wax bu leen ka laal boo demee ci alquran yàlla nga naan am na bis boo xam ne mu ngi ñëw di yomal xiyaam ndax bis yi bëri nañ bis bu nekk dana ñëw jàll moromam jàll waaye dana am bis boo xam ne su ñëwee balaa muy jàll lépp lu niroon caaxaan dana leer ndax foofa yàlla nee na lu waaye doon def doon nëbbatu ak loola lu mu mën a doon dañ koy sulli mu leer nañ ñi amatu luñ fay làq-làqal ndax yow ma tubla zarailu fama lahu min xuwa lu waaye doon def di nëbbatu muy lu baax mbaay lu bon ak loo doon feeñal lépp la ñuy jël booleekaat ba nga koy def ak ba nga koy jamono ba sa xol ba naka la comporté woon ak xol ba ban position la taxawe woon nim yàlla taxawoon ñu bindal la yiiw bu yàlla taxutoon ñu ne la lii kat defan nga ko nit woon na lu yàlla taxawoon te yàlla taxutoon loolu lu koy yóbboo nit mooy fàtte yomal xiyaam bis yi bëri nañ ku ne xam na ne fan yi ci gannaaw rek am na bis bu ñu doon waajal ku ne di jéem ñu man di def liñ man ñu mënu di jéem ñu am di jënd liñ soxloo ñu amu di uti ñii di leb waaye bis boobu noonu passé na ku ko waajalee woon suñu yàlla bëggu fa lillahi hamdu ku ko waajalee woon suñu yàlla bëggut musiba baa ngi ñëw waaye dabaatal xaj na fi ndëm dee amagut yàlla na loolu yëpp li ñu ko yóbboo mooy fàtte yomal xiyaam mu ne hamma yatasaaluuna yéeféeri maakee dañoo taxaw Moustapha hoo leen si yàlla ne leen kaay leen ngeen topp yàlla kaay leen ngeen jaamu yàlla ku jaamu di yàlla ngi lay xaaree benn bis boo xam ne dana ñëw te mooy yomal xiyaam gars yi di sikki sàkk di laajante seen i biir ñi naan hamma yatasaaluuna
yàlla ne xam ma ana si lan yatasaaluuna ngeen di laajante mooy kii ñëw taxaw ne yomal xiyaam est-ce que dana am kii na diiréet yomal xiyaam du am ñii ne dana ñëw ñii ne du ñëw dikk sikki sàkk allasi hum fihi muxtalifoona ñii nee nañu am nañ ñii nee nañu amut preuve nga continuer si loolu naan wa dëgg yàlla kay yëfi kay mooy adduna moom kër la rek demal maa ngi ñëw la nga nekk ci loolu xëy bis yàlla na la yaa daan sikki sàkk gaa yaa nga dem par kenn tey yaa aaya nag loo doon sikki sàkk tey am na ku dee sa yomal xiyaam taxaw su ma kàllaa sa yëx la moo na da ngeen xamaat kere bi ngeen demee ba malaaka mi ñëw taxaw yurndu si kër gi romb ñëpp mu wóor la ne yow la soxla nga xam ne yow mi yaa ngi tàggatoo lépp lu noyoon a yow mujj ñagas lu weexoon a yow mujj niru ñuul lu kawee woon mujj suufee yow lu suufee woon mujj kawee yow nga jaaxle yàlla ne su ma leen waxee ne bis dana ñëw danaa leen fi jëlee su ma leen waxee ne yëmal xiyaam day am war ngeen kaa gëm preuve bi mooy lan alam naj'alil arda mihaada kanaadu maa bind suuf def ko mu tàllee ko doon lal bu guddi jotee ku amul lal mën a tëdd si suuf bu nit ñi yeewoo kenn mënul xàmmee ku fanaan si lal ak ku fanaan si suuf waaw ku def loolu te laajut kenn fay suuf di génne njëriñ leneen ngeen koy jëriñoo yàlla ne kanaa loolu preuve la ne yamal xiyaam day ñëw te man mu def loolu maa ko indi gannaaw ba ma bindee suuf mu doon ab lal mu tàllee ko wa jibaal aw taadan ma jël ay doj ay montagne dëgëral suuf ba suuf taxaw noo mën a toll soo bondee si kaw suuf suufaalewul la loo mën a taxawal si kaw suuf kër ga lu mu gudd gudd suuf mu taxaw danaan taxaw temm faalewul la oto boo mën a liggéey fanaanoo taxaw ba bët set mu yeewu ne la looy taxaw nga ne ko yaa ma yónni woon avant ngay far bët ma ne la loo bëgg nga ne ma may ma sama baat ma ñibbi doyal naa si sëy bi sëkk jëkkër ji ne ko déet yow da ngaa naan lu bon wala da ngaa fontu lu bon wala looy wax nii may ma sama baat yow tiraanga ji nga ma defal nii ak ni nga déggee ndigal ni nga baaxee ni ñu la yaree lii nga defal ma nii nga xam ne pour nga gis jigéen gu ko def mënul nekk nga ne mën naa la may sa baat mu ne ko may ma sama baat de mu ne ko yow nañ jóg dem nañ dem si kilifa gi lii faaw ñu dem ñu wax kilifa gi mu àtte ñi naka lañ génnee si buntu kër gi rek borom këram fakkastalu tànk ba nàcc mu ne ko jarul ñi dem nañ dëppaat yàlla àttana mu ne ko lu tax yàlla àttana mu ne ko damaa xam ne yow keroog ba nga ma takkee ba tey mosumaa gis yàlla te la natt keroog ba nga ma takkee ba tey mosumaa gis yàlla nattu la dañ doon dem na far nga fakkastalu gaañu nga si tànk baa nga nàcc nañ dëppaat yàlla àttana ku baax nga lii mooy wane ne ku baax nga في كل لطيف لطفا جميل أحوال تنعسر بالمصطفى المجتبى خير الأنام جلالة النصال في مدينة السور ثم الصلاة وختار شمس النهار قد سغسق بكر خليفتي من خام للدين ينتصر وحن أبي الفاروق صاحبي من قوله الفصل في أحكامه عمر الله يصلي وسلم دائما أبدا كالخير الخلق كلهم Sidi Hadji Malick lu muy tedd ak lu muy bëri xam-xam yàlla may na ko maqaam bu rëy boo xam ne mu ngi ko amee si oyof ak nangu may nit pour nga am may yegg fa yàlla ubbil la injaab yëpp nga mën a nangu may kenn lu jafe la Malick su waxoon ne sama xilaas bi laay burdu lu mu métti métti doon te fanweeri buntu la danañ ko burdoo de waaye ba mu fa rombee xilaas ba bu xilaas bi guddee bu ëpp bu indi woon abada boroo danañ ko burdoo yàlla may na ko bayre ba pare waaye foo ko fekk rek day wàcce boppam teg keneen jël téeréem yëpp teg indi burdu danañ ci burdu moo tax burdu bu
gàmmu gi jublu see dëkk biñ ko mën a defee rek am na sant bu rëy dëkk doonte ñaari nit ñoo ko fa man sax dañ kaa war a def ndax dana leeral dëkk ba dana ko yokk dana wat nit ñi ne leen Rasulullah moo xew nañ ko préparé moo tax alaaji baaw bu séeri yi moom nag ku yàlla may la mu barkeel lool moo taalif téere bu nga doon wax naan kayfa tarqaa ruqiyaka anbiyaaw kayfa tarqaa ruqiyaka anbiyaaw mu jàkkaarloo Rasulullah dafa jékki-jékki rek xolam fees dellu si Rasulullah mu ne waa kawteef naka la mën a amee ba nit di am maqaama bu kawe bu tolloo bu Rasulullah yaa samaa'u mata wala samaa'u Mustafa mi nga xam ne su ma doon xool kaweem dafa mel ni asamaan si lu kawe ndax ñun li xam lu kawe asamaan la sa féetee kaw mu ne suñ su la waroon misaala dafa mel ni Mustafa mooy asamaan li si suuf mooy ñun innama mbokk yi innama waay masulu sifatika linnaasi amut lu mel ni Rasulullah kama masala nujum su ma doon misaal Rasulullah dafa mel ni nga teg paana ndox bi biddiw nga sa ko asamaan tàpp si bii paana ndox bi ngay gis biddiw bi tàpp si bii paana ndox bi nga yaakaar ne loolu biddiw la fekk biddiw baan sa kaw Rasulullah si nga doon misaal ak nit ñi suñu di fanaan dafa mel ni biddiw bu tàpp si bii paana ndox bi loolu noonu ne si bii paana ndox bi di niru biddiw du biddiw Rasulullah noonu la mel kenn xamul ay maqaamam laka saatul ulumi min aalamil xaybi Mustafa mooy jëmmi xam-xam sa aalamul xayb wa min haali adama asmaa'u lam tasal maam Adama keroog ba mu nekkee aljana soxla woo turi yàlla nga xamal si daraja Rasulullah ak fu ni jaaxle léegi wala xiyaam moom la ñu yaakaar lam tasal alaaji baabu waxal ma tatabaha ma daaneel tatabaha damaa bëgg a bégal ñi nga xam ne ñoo doon bugg a réew di mbëkk di wéq di daanu tatabaha leen ne lundi mu lay nekk daanu altine mu lay nekk daanu tatabaha altine moo daanu ba ne ngalañ ku daanu fii da ngay jàppale bi si seen daanu tatabaha ndax altine dafa taxaw jàkkaarloo samedi dimanche altine ak àllarba mu jékki-jékki yëngatu di jaayu di bugg a réew tatabaha bu ñu gisee gars yi doon jaayu ñu leen di téye ñii daanu noonu la altine doon yëngatu tatabaha bugg a réew ñu ne ko lan ngay ndamu looy bugg a réew tatabaha maa xool man altine maa ngi fi samay morom nekk fi yàlla jagleel ma loo xam ne dimanche amul ko samedi amul ko tatabaha man altine ma xool sama bopp gis na altine moom mooy sangu bis waaye gis naa ne yàlla jox na ma lu mu ko jox tatabaha waaye man gis naa ne yàlla jox na ma lu mu ko jox tatabaha commencé di jaayu man altine nag tatabaha ay suñu lay dara nekkul ca tatabaha léegi da ngay gis koo xam ne day ñëw ci tànt mu jot vidéo boo xam ne fu gars yi doon daanu la yëf yi di jaxasoo tatabaha tànt ba lu frot si yiw yëpp waaye digg boobu lay xool na ñi dañuy fo tatabaha ne ñun bi ñu fooyee yàlla moom altine amul kattan bu mën a yëngatoo bu demee bay namu yàlla ka def ñuy daan yàlla leen daan tatabaha yàlla dara natt ba mënoo daanu nga bay ñun ñu daanu bëgg nañ tatabaha waaye saa waa ji kat moom ne woon naa ko saa waay yaa ngi la ngaa musi ne ci jàng waaye bi nga bëgg bëgg daanu yaa ko yóbbu ba nga arrêté ko ndax gars yi am na ñoo xam ne biñ daanu waaye mu ne daanu dafa am fecc am lëmbal fii du place am tatabaha méthode bu muy feccee anam bi da nga xam ne kii day fo tatabaha tànt ñu ko tànt jël seen xaalis def Rasulullah lañ ko jagleel waxuñu seen bàyyi waxuñu seen yaay tatabaha Rasulullah nag ku ñëw di fo da ngaa xamul lu xew tatabaha Mustafa moo ñëw ne afahasitum annama xalaqnaakum abasan yàlla ko wax tatabaha dama leen a bind ngir fo tontu ba mooy déedéet tatabaha mooy maa xalaqtu jinni wal insa illa liya'budun tatabaha ñu ko sut dañoo yaakaar ne nit ñi mën nañ saa yëgee yàlla moo tax ñu teg tatabaha ci cursation gars yi doon dajale di sonn di def lu ne di def ay réunion lépp li ñu bëggoon mooy nit ñi yëg tatabaha yàlla nit ñi yëg ne yàlla tatabaha waaye maa ngi moytuloo sama bopp ñu fiy ñëw di fa indi yéen i ñaaw mbaa wala fo tatabaha fexe bu mu lislaam bu ñu boole ñu jàpp ko muy benn tatabaha da ngay dem ci tànt yi da ngay dem ba yow doo comprendre ci tatabaha Hadji Malick am na koo xam ne moo daa ko nandal waaye méthode bu muy jógee di mbëkk da ngay xam ne mi ngi wane ne moo daa fi ne moom kenn kese xam ne keneen tatabaha Touba ni muy jógee di mbëkk mu ngi mel ni kii wane ne Sëñ Bamba fi ne moom kenn diir moo daan fi ba tatabaha pas-pasu l'islam gi bu ñuy boolee te yàlla jox ñu ko ñi langaamu ko bëggante tatabaha benn lañ amuñ pouvoir bu gën a rëy bëggante ak bennoo
tatabaha pouvoir bu gën a rëy doyloo wante tatabaha dénk sama bopp di dénk ñëpp doyloo wante ak wóolu wante tatabaha fenn am na yaakaar tatabaha ngeen dayloowul seen biir rek échec mën naa am tatabaha bi ngeen wóolu wante échec mën naa am tatabaha bi ngeen ñëwee na ngeen wóolu wante tatabaha ñëwee na ngeen doyloo wante tatabaha bi ngeen ñëwee na ngeen doyloo wante tatabaha da ngeen yërëmante tatabaha doyloo ko yërëm ko tatabaha koy juddoo yàlla leen tànn leen fi ngeen di juddoo wàcce la si dëkk tatabaha bi mënut a teg lu ngeen ànd bennoo tatabaha yaay mooy wax na lu kenn man ñaar ak a dàq tatabaha man mbooloo ko dàq tatabaha lii doy na si mbooloo tatabaha ngeen bennoo tatabaha bu leen gis góor ñi ñii jigéen ñi nii tatabaha yaakaar moom na ngeen bëggante tatabaha lépp li ngeen di sumb bi ngeen solee njiit bi ngeen falee njiit bu leen ko koxatal tatabaha njiit su waxee na ngeen ànd ak moom dox si lu mu santaane tatabaha dañuy fal njiit ba pare jàllal di ko koxatal si gannaaw tatabaha nañ moytu loolu tatabaha dafa am doole waaye benn jëmm moo ko tàmbali woon tatabaha kenn loolu wéet lool tatabaha ne mbir mi benn la commencé du mës a xaajaloo tatabaha benn jëmm la woon du xaajaloo tatabaha ngeen demee ba yëg na daayira bi ku ne war na fee nekk lu kawe sa morom ni ci gannaaw rek tatabaha kese mu ko commencé woon na ñëpp doon benn tatabaha ñëpp dayoo na nga ñëpp wóolu tatabaha wax dara si mbooloo nga dem sur ko waxaat leneen tatabaha mbooloo day yàq xol yi tatabaha si mbooloo dara nga dem si gannaaw waxaat leneen kooku bu la déggee dootu la wóolu tatabaha gis nga mu découragé fekk yaa ko découragé loo tatabaha soo ko fekkee si mbaax soo ko mënta puus bu ko découragé loo tatabaha yàlla moo dimbale tatabaha suñu bàyyi tedd yi ak suñu yaayu tedd yi am message dañu doon lancé rek ndax wa maa rasul illal balaax ñun moomuñ suñu bopp bay moom kenn yàlla moom jàmm ñi moo ñu moom yàlla boole suñu dund gën a bis dana ñëw danañ fi taxaw wax suñu waxee ngir yàlla nag kenn ëpp ñu sens suñu waxee ngir leneen ferte nañ kon ñu ngi sàkku si ñëpp ñaan xàq qadar yi wa miqdaar si wasalaamu aleykum askan wax ne rek képp koo xam ne bëgg nga gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam yomb la del jàng burda baat bayit boo jàngal mawlaaya salli wa sallim wallahi boo setee gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu yàlla moo ko def kon dañ leen di wax ne li ngeen nekk di ko wax ndaw ñi ne leen xamu leen li ngeen taxawal muy guddi gu toll nii ki ngeen ko taxawal mooy kan mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam fa tabaarakallah li ma ci gën a neex nag mooy bennoo bi bennoo gi daf ci am solo gis nga werante yi fii la werante yi fii la ci taalibe yi waaye gis nga ñoom fa ñuy dajee ca diiwaan di am juróom benn sàppe di am Malick foofu xàmmewuñ fa kii mooy kii mooy kii kenn ku ci nekk dafa am lu fay sa mission nga koy dox mission boo xam ne bu jotee li nga xam ne ahlu diiwaan dajee nañ di ko doxal su boobaa ñii dund ak ñi dee ak ñoom ñëppay dajee ci place ba kenn ku ci nekk lay sa mission nga koy doxal ba mu des mission bu ñuy doxal boo xam ne dafa xaju ci àdduna bu ñu yeggee nag ci mission boo xam ne dafa xaju ci àdduna ci ngay gis képp koo xam ne yaa ngi barsaq dégagé wu mu des ñi nga xamante ne ñoo nekk ci àdduna bu boobaa ñi yàlla dénk cër ñuy teewi ci diiwaan te nekk fii ci àdduna bu boobaa loola moom ñoom rek ñooy doxal loola keneen dootul bokk ak lu waay rëy rëy maqaama te nag bu ñuy dajee ñoom ca foofa kenn ku ci nekk am na kuy sa kilifa waaye kenn ku nekk am na kuy sa xarit moo tax ku humpale la ca foofa waroo puusante fii moo tax nañuy bennoo gi am na solo fa tabaarakallah waaye di wax ne rek dëgg-dëgg xol yi sedd nañ ndax
bàkkal nañ ñu yàlla taggal nañ ñu yonent bi alayhi salaatu wassalaam xol yi sedd nañ. yal na yàlla bég ci suñ jotaay bi te yàlla nag bu bégee liy am solo mooy kenn du fi jógee koo xam ne day demati safara ku fi jógee rek dem aljanna noonu loolu mooy mbégam yàlla suma góor ga fa tabaarakallaahu yal na yàlla yokk leeram Seydi Alaaji Saïd Seck radiallahu anhu alkurdaani yi bu ñu toogaan di waxtaan léegi-léeg daf ma daan wax ne bu ma xasee ba toog ci guddi goo xam ne guddi gi yonent bi la amatuma dara suma lépp dama koy joxe li ma am yépp yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko moom danaa leen nettali tuuti ci benn bis dañoo dajee di waajal gàmmo gi am fu ñuy dajee di fa dajale nag yi bari lool te bu ñu jógee ci semaine boobu rek Seydina Seydi Abdou Moutalib day ñëw góor gi war koo ganale war a génne àddiya taalibe yi am ñu ko yërëm ne léegi daal ni ñuy def mooy nañ tànn ci nag yi yenn toxal ko su ko defee buñ gàmmoo ba pare bu Seydina ñëwee ñu mën a jël li ganalee ko waaye foo fekke jarbaat day xam nijaayam jarbaat bi Seydi Aaruna ne leen xaar leen ma dem ci suma nijaay waxtaan ak moom mu ñëw ci góor gi fekk ko ni muy toogee di matt baaraam bi ngi matt baaraam bi ne tekk dafa teeyoon lool fa tabaarakallah mu ñëw nettale ko mbir mi mu ne tekk ba ci kanam ne ko mën a seet de li ma am yëpp jox naa ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam lenn rek laa leen di laaj su ngeen génnee li yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom ci ban suuf ngeen koy taxawal su ngeen ko xamee rek ngeen wax ma ko yóbbu fa nag yi Haaruna ne tekk ba ci kanam mu ne ko gis nga man bu leen may yërëm guddig yonent bi bu jotee yonent bi dana ma jox lépp lu ma ci war a def waaye ngan ak seex gi bu ñëwee Seydina Cheikh dana ma jox ba mu doyal ma ganale ganam yi gis nga mag ñi kenn du ñoom mag ñi kenn du ñoom moo tax ko ànd ak ñoom ku nekk am nga sens texe nga yéen ñii nag mag ñi ngeen àndat ndax li ngeen di def nii xam ngeen ne defaloo leen ko seen bopp dañ leen koy def loo ndax da ngay xam ki yore ab yaadi di madda day dem ba ci kanam rek da ngay gis day toog rek jël wenn ñal la nga xam ne kii dafa am fu ñu ko puus kon mbir mi mag ñi seen mbir yi ñoo ko yoreel seen bopp ndaw lu am sens nag ba tegee ci loxo mag ñi kenn ëppul la sens yàlla nañu yàlla dimbale ba teg ñu ci loxo mag ñi ñooy orientel seen bopp seen ndaw waaw mag ñi ñooy orientel seen bopp seen ndaw fa tabarakallah wax dëgg yàlla am bu ñu doon wax bi fii ba suba du jeex waaye xol yi ñoo sedd yal na yàlla boole defal ñu jàmm xol yi yal na yàlla sarse ci leer ba mu fees del loxo yi yal na yàlla sarse ci àdduna ba mu fees del fu waaye mën a nekk yal na yàlla nekk sa ndimbal nekk sa kaaraange bi jaahi sayyidil wara sallallahu alayhi wa sallam yal na yàlla nekk sunu ndimbal nekk sunu wéttal nekk ki ñuy gunge ci biir ak ci biti bi jaahi sayyidil wara sallallahu alayhi wa sallam waru ñëw na sax yëkkatiwaat kàddu waaye suñu xol yi ñoo sedd kon yéen ñu taxaw ñëpp yal na yàlla taxawee seen mbir yal na yàlla taxawee seen mbir yal na yàlla taxawee seen mbir bi jaayi seydi wara sallallahu alayhi wa sallam dëkk bii de am nañu loo xam ne suñu ko xamee wallahi danañu ko téye gis nga yonent bi alayhi salaatu salaam kenn du ko tàntal lu toll ni mu uuteeku mukk kenn du tàntal yonent bi alayhi salaatu salaam tànt bu toll ni yonent bi uuteeku mëntu nekk abadan mag ñi sax duñ ko wuute léegi nag ñu mel noonu ku yàlla dimbale ngay jotaayook ñoom wax dëgg yàlla am nga sens boobu nag yàlla buñ ko wuutee mukk abadan bi jaahi sayyidina sallallahu alayhi wa sallam waaw kaddu yooyu la ñu amoon pour yëkkati ko di leen sant waaye xale yi nga xam ne ñoo nekk ci Ndramé di taxawaay bu mat bii yal na yàlla dëgëral leen yal na yàlla may leen lu ngeen ciy def yal na yàlla may leen lu ngeen ciy def te pas-pas bi ngeen am yal na yàlla gën leen a dimbale ba lépp lu ngeen yootu jox yan ngeen doxee barke ci ba faw yan ngeen doxee barke ci lii ba faw jigéen ñi fi nekk lépp lu ngeen jur yal na barke lépp lu ngeen jur yal na barke bi jaahi sayyidina sallallahu alayhi wa sallam
yàlla bu ci kenn nekk ci rab safara yàlla na ñëpp nekk ci ajana yàlla na ñëpp nekk ci ajana yàlla kat ajanaam bi pour jaamam ñi la te ñëpp xaj nañ ci yàlla bu ko neexoon jaam ñi ñëpp mu jël leen dugal leen aljana du bàyyi kenn muy dem safara te du tax ajana fees kon nag mbooleem jaamam yi yàlla moo xam ñi ci biir suuf ak ñi ci kaw suuf ak nit ñeeg lu dul nit ak ñëpp xaj nañ ci yërmande yàlla ji yal na yàlla boole ñëpp labal leen ci yërmandeem ji bi jaay seydi wara sallallahu alayhi wa sallam yal na yàlla boole defal ñu ko birmat rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fa tabarakallahu jaame yàlla daf leen bind pour mbaax rek su ma turandoo fu mu tolluwaan da daan ñaanal nit ñi di ñaanal lu dul nit ñi dem na ba moom sëñ Abdou Aziz dafa toog ne yàlla daal bu nekkee ne safara da nga fa nar a dugal nit jëlal suma jëmm ji wal ko ba mu fees nga teg ko safara ñi ci des dem àjjana sëñ Abdou Aziz da baax tabaarakallah yal nañu yàlla fayal sëriñ Abdou Aziz waaye te yokkal ñu leeram bi jaahi sayyidil wara sallallahu alayhi wa sallam wax dëgg yàlla tabaarakallah gàmmukat bi nit ñi kontaan nañ sikarkat yi nit ñi kontaan nañ ñu ngi leen di wan suñu mbégte goo xam ne suñu koy waxit wax dëgg yàlla li ci xol yi xajut ci làmme yi asalaamaaleykum wa rahmatullah mu ngi ci yéen jàngkat yi parce que dañuy seetaan plateau télé yi mais kenn rawu leen yal na leen yàlla defal jàmm defal leen sutura yàlla wéral baat bi di sant bu baax a baax a baax Mor Thiam muy góor Thiam Cheikh Baye wax dëgg yàlla képp ku nekk fii xam nga ne rajo bi baax na képp ku nekk fii xam nga ne rajo bi baax na sa jàngkat li koy dooleel mooy rajo bu baax kon boo demee nga santal ma góor Thiam bu baax a baax a baax a baax ne ko kontaan naa bu baax a baax a baax parce que wax dëgg yàlla man kontaan naa parce que liñ doon xaar si matériel bi yëpp gis nañ ko ci kon bu ko defee dafa guddi man ànd naa lii bu baax a baax ñu teel leen yeewi parce que tabaski ba léegi programme bi dafa bari kon Baye Gallo imam lañuy ñëwee nga sànni ñaa def tëj rek xaaral ma jox borom dëkk ba pare mu jox imam ñu tëj benn yoon ñu ñaan dégg nga waaw ñu mën a teel a yeewee ko parce que wax dëgg yàlla guddi na trop te fi mu toll nii ñii ñëpp dañ war a ñibbi